xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen seen bi di Buzz 221 HD kii di Amadou Ba te aku personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal bokk ci parti bii di Pastef yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi ñaari mbir yu sababoon Thierno Alassane Sall demoon ba biir assemblée nationale daal di fi amal ko proposition de projet de loi ngir ñu daal di fiy jëlee loi d'amnistie bi ne mbir mu si jiitu moom mooy que ne Thierno Alassane Sall dafa bëggoon a créer akub contre-feu ndax ne ci waxtu bu mu dugal proposition de loi boobee waxtu boobee le Cour des comptes fësaloon na rapport am définitif bi jëmale ko ci falsification de chiffre budgétaire bi nga xam ne moom le régime président Macky Sall amaloon te ne si li ni mel premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu njëkkee génn daal di wax que ne régime président Macky Sall dañu amal falsification de chiffre budgétaire ne Thierno Alassane Sall daa bokkoon ci politiciens yu bokk ci opposition bi yu waxoon que ne li ni mel mënta am ci réewu Sénégal donc ne ginnaaw ba waa Cour des comptes dëggalee kàddu premier ministre bii di Ousmane Sonko ne kookee di Thierno Alassane Sall au lieu que mu génn daal di félicité wala mu daal di dëggal kàddu yi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkati woon ne dafa rëy li ni mel moo tax mu daal di créer akub contre-feu daal di dem ba biir assemblée nationale daal di fay dugal akub proposition de loi ngir ñu daal di nee na loi d'amnistie bi ci réew mi di Sénégal. kii di Amadou Ba daal di wéyal ne ñaareelu mbir bu taxoon a jug Thierno Alassane Sall moom moo doon mu daal di créer akub crise politique ci réew mi di Sénégal ndax ne proposition de loi boobee Thierno Alassane Sall dugal biir assemblée nationale bu fekkoon ne li ni mel nangu nañ ko kon ne li ni mel lu muy tekki rek moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ak président de la république bii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañuy bokk ci ñu nama delluwaat ci biir kaso yi ndax ne loi d'amnistie bu fekkee ne dañ ko fay jëlee définitivement ci réew mi di Sénégal kon ne détenu politique yi ak képp kuñ jàppoon ci régime président Macky Sall da ngay dellu fi nga nekkaatoon te ne kon premier ministre bii di Ousmane Sonko ak président de la république bii di président Bassirou Diomaye Faye dañuy delluwaat ca kaso ba te ne ñëpp xam nañ que ne ci loi d'amnistie boobee am na ñi nga xam ne ñoom rek lañ war a daal di topp te moom mooy ñu fi amaloon ay crime économique ak ñu fi amaloon crime de sang te ne li ni mel moom moo sabab waa parti bii di Pastef daal di proposer ak projet de loi bi nga xam ne loi d'amnistie bi dañ koy laal partiellement maanaam dañ ciy daal di génnee ñi fi amaloon crime de sang ak crime économique daal di leen di juger te ne ñooñee du ñenn ñu jut élément wu régime président Macky Sall bi donc ne ko di Thierno Alassane Sall tamit ñaareelu objectif am bi moo doon mu daal di fi créer akub crise économique ñu daal di delloo premier ministre bii di Ousmane Sonko ak président de la république bii di président Bassirou Diomaye Faye ci kaso bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.